mbokk yaa ngi bàyyi xel seen bu am solo bii di Ken Bougoul TV miy dox lépp loo xam ni dafay yëngu ci actualité wala da nga bëgg a xam lépp loo xam ni moom la Ken Bougoul di liggéey bépp œuvre Ken Bougoul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di nga ko mën a fekk ci seen bii di Ken Bougoul TV naka noonu yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a xam lépp loo xam ni dafay yee doomu aadama di dox ci actualité di nga ko mën a fekk ci seen bii di Ken Bougoul TV boo bañee benn vidéo rëcc la ci Ken Bougoul TV bësal cloche notification bi nga abonné ndax bépp vidéo buñ fi def rek nga mën koo jot Ken Bougoul TV miy dox ci bëgg-bëggu askan bi. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf. waaw xam nga yàllaay dogal rek man saa su ne lu ma yàlla dégg rek laay def noppi pare ci. lu ma war a def rek du nit moo may wax def ko ma def damay tëdd guddi ki war a wax ak man na ma boo xëy suba sàkkal pexe sàngam ak sàngam su ma ko waree def tamit dama koy def rek maandu ci waaye lépp lu ma def ci yiw wala ci tiraanga dañu xam ne lépp ci barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy la ndax nee la moo tàggat sama ruux tàggat sama jëmm en distance ba ma jomba def yéen ñi moo tax faaw ma man ci tawat yi man ci poos yi kon def nañ ko mais dañ ko def fi sabilillah moo tax ma ne leen bii dafa laajoon lépp ñu def ko ci discret mais bële dafa laajoon ñu fësal ko ba ñëpp xam ko xam ne góor gi ñuy bàkk di ko safu ñun am na fu ñu toll waaye bii tamit defaat nañ ko si yiw rek yàlla na ko Sénégal yëpp jariñoo ci kàttanu yàlla. waa xam nga tabaski dafa juddu waxtoom agsi na presque lañ mën a wax waaye ndax nit ñi xam nañ lan mooy tabaski ba noppi su ñoom jigéen ñi nga xam ne waxtu yu su jotee danañ gàddu fu nay bor teg jël sang ko teg yan ko lum attanut lu ne mu dugg ci mais ndax bàyyi nga xel ne bés bi bu jàllee ay bés a ciy topp tabaski du farata sunna bu dëgër la ñu war ko baaxantal def ko mais ndax jaadu na ci nag sang teg ci sang lu mu àttanut yàlla santul kenn lu mënu ndax Ismaayila bi waral tabaski juddu ndaw la woon waaye bi bàyyam xëyee suba gént ñu ne ko sàkkal pexe Ibrahima alayhi salaam ndax yaa waxoon soo amee fukki doom yi ak nangam di nga rey benn jaamoo ko sa borom kon nga xool fële Abdul Muttalib ak fii sang bi di suñu maam Ibrahima dañoo xaw a niroo ndax Abdul Muttalib dafa signé woon contrat wu suñ ko na borom bi waxtum esté ñu ne ko sàkkal pexe mu indi gileem yi teg foofu la secret gileem juddoo bokkoon ci émission mais dinaa la ko may. moo tax ñiy jëfandikoo bakkanu gileem ci nangam ak sangam lakk ko boole ko sangam ak sangam pour problème mu connexion doo gis tëdd guddi loo ci gis du rate ba pare ñullu bi ci kaw lu tax buñ ko boolee sangam ak sangam am na secret Omarul Xays bi ma ànd ak kenn du ko laal di suufe ci kaw war nga jëm danaa defal jour boo xam ne spécial ci gileem lay waxtaan ak yow waaye bref. Ibrahima alayhi salaam tëdd guddi gént ñu ne ko soo xëy suba na nga sàkk pexe ci gént ndax kàddu nga waxoon waxtum agsi na
mu xëy bëgg ko nëtmal ñu ne ko déedéet te daal guddi gént ki dikkalaat ko mais bi ca dàq muy mu xëyee dafa jàkkaar ak soxna bi ne ko suma borom kat fàttali na ma ci gént ñi ne Ismaahila dañu ko rey mais dégg nga soxna bi lu mu tontu yow sama sang xam naa doo wax lu dul dëgg te jomm ngaa wax la ca gannaaw dëgg loo wax noonu la defal li la sa borom sant dégg nga jigéen boobu defal li la sa borom sant mu jigee fa ñëw ci suñu maam Ismaayil mu ne ko ifxal maa tuhmaruna sa tajiduni insha allah su ma bàyyi defal li la sa borom sant ndax si ngay amee mbég yàlla tër def suñu maam Ibrahima alayhi salaam tër jëmm ji di Ismaahila bëgg a rendi mu tëx mu ne ko bàyyi boo ko defut da ngay tooñ sa borom te xam na ne rey dafa métti summil sama mbubb mi nga bañ maa yërëm takk sama bët te nga dawal paaka bi mu daw ndax rey dafa diis te nga nàmm paaka bi mu ñëw te soo ma takkee ba ma sedd nag soo demee mbubb mi nga sol summi nga jox ko sama yaay mu dem nga xoolee moo tax mbubb mi mu soloon ak mbubb bi Yuusufa soloon joxoon ko Yaqub ay seex lañ moo tax mu am doole ci ñi am jafe-jafe wàllu jamono jàngoro bët waaye kooku xaayaan ku dégg séeréer parce que c'est inconnu danañ ci ñëwaat bés mais bi mu naree rey si la yàlla suñu borom wax Jibril ne ko jëlal xar yi bokk ci aljanna benn xar remplacer ko xar bi bàyyi rendi na gëstu gis doom ci ginnaaw mu sant boromam ndax fi mu gënoon bëgg faatu ko sant boromam ndax jëfee na ndigalu boromam sa la yàlla dëgg tabaski di dagan nit ñi di ko def mais ndax dañ ciy teg nag maanaam waxtuum jot soxna bi dem ab lu mu warul ab wala lepp lu mu warul lepp wala teg sang lu mu warul tegu ngir lan benn bés wala ñetti fan boobu moom jaaduwul xar bu mat xar te amul gaaf amul ngànt tàppuñu ko mën na tabaski waaye sëriñ bi yow yoroo 200 000 yoroo 100 000 francs xam na ci benn mbokk ma ngi laaj barki démb ñëw di ma sàkku ndimbal xam nga sénégalais tamit ñoo comprendre quoi ma jël 100 000 francs jox ko munu ma xaru 400 000 laa bëggoon ma xool ko am yàgg xam nga lu ma ko wax indi ma dolli la mu jox ma 100 000 francs yi ma takk teg su jël 500 francs jox ko ne ko 10 minutes bu ma la gis ci kër gi xam nga man sama fayda kenn du ma ko ëppal ne ko 10 minutes bu ma la fekk ci buntu kër gi boobu ba tey maa ngi ay appel am ak i vocal waaye tontu ma ko sax ndax mag bu yaradiku da nga koy jàngal àdduna yéen du tëxët yaradiku la ndax loo ñaqut nit sonn ko jëlee ci may tu m'as dit que lii laa bëgg mooy dellu ci la ma waxoon yow yoroo 50 000 francs di yóotu xarum 500 000 bu lu ko jigéen sante sax bu lu ko def lànkal ndax jigéen warul jàpp sangu otage yi moo tax xaru tabaski béjjën ba am njariñ bët ba am njariñ bëñ ya am njariñ génn ba am njariñ nopp ya am njariñ ba ca der ba te loo ci laaj ma tontu la ci xam nga tàggu ramata am na ci bi ñu wax ramata tàggam tàggu tan dafa dellu siwaat ci gàllaaju sàcc am na ayat alquran bu ñu koy soxee ak jat yu ñu koy booleeg soo ko xasee def sox ci biir kër faaw nga am saabu bu sangee aji làqu ba mu bare saabu bi des moom ngay fattee sox bi saabu bu sangee néew ba mu des savon boobu moom ngay fattee sox bi bale ko sàngam ak sàngam waaw sàcc yu dugg ci kër mukk ci kàttanu yàlla sàkkal pexe beneen ma tontu ci dem waaw bëñam am na njariñ mais faw nga mën ko boole yax yi nga xam ne maanaam togg nañ ba su tabaski ba mu pare ba nit ñi jëfandikoo ko ba noppi yax yooyu ngay jël boole ko ak bëñ weer ko ba mu aw koŋ nga wut liy jógee ci ngonk mbaam te mu tudd tur ndax bu dee ci penc mi dañuy wax ne lu tax sax bu lekkee ci garab ma mën a jur suwa
yam bu lekk ci garab mu mën a jur lem mbaam lekk ci garab ñu détruire ko mu génn ci suuf lem mbaam di génne mën a tënk rab tënk saytaane toroxal adversaire moo tax mbaam du sangu ci doomu taal rek lay sangu jee faaw fu mu taal ba mu fay lay sangu jee moo tax lu mu fekk ci pexe fay ko yax yooyu moom ngay boole bëñ yi ak li mbaam di génne soo ko walee ba mu nokk am na yeneen garab yu ñu koy boole yoo xam ne cuuraay lay nekk lu liggéey compliqué du yendu ci yaram moo tax ku ma sëgal ci cuuraay soo siggee doo taxawaat maa xam li ma ca lëns sàkkal beneen pexe ma tontu ci leneen ñu dem bëtam dafa am njariñ ci kaw boo ko boolee ak gare su bëy waaw bëtam dafa am njariñ ci kaw soo ko boolee ak gare su bëy mais lan lay jariñ am na benn garab bu ñuy wax torto ak diwluñ bi ñuy wax tulukunu dañ koy boole ak ñoom ñi nga xam ne en général du ñu songu wala bëgg ñu songu saafara boo boolee gare si ak yi weer ko ba mu aw nga dëbb ko garab boobu ngay boole ak diwlukunu ñu koy maasaasee seen yaram fu mu fekk yàq-yàqu du fa yenn waaye garab boobu dafa am jëndin moom it ndax boo koy jënd faaw nga am malikaan juróom-ñaari mètre buñ sàngee aji làqu ba mu desit bi ngay wut boole ko bu xonq fas ko ñoom ñaar takk boo jubee garab bi di ko jënd da nga koy tekk sa ñaari bët bii weex bii xonq nga def jat sukk ba agsi ut safara boole ko sàngam ak sàngam ak sàngam sàkkee ko pexe moom ngay boole bët bi ak garis bi ak tulukunu bi diw rek lay nekk fu mu fekk liggéey du fa taxaw moo tax farooto yi maa ngi amul occasion pour bëgg ko defar waaye yàlla dogal awma jodi te mënatuma temps bi amatu mayatuma ko waaye li fi nekk ci ay argument yu ñu war a liggéey du fi jeex voilà noppam soo ko jëfandikoo ak nopp nag bu xonq nopp mbaam ñoom it dañoo amaat doole nga boole ko xuruf yi ma la joxoon keroog liif ba xaajim del xal kubéer waaw racine rek ngay jëfandikoo boo paree dem ca fee ba ñetti tomb xaadam dellu del ji toy taat ji toy xëy ndigal sinara su tooy nun ba wicc ca kaw sa ngay tëjee code yëpp def ko ci loo def sa bopp wala ku yor xam-xam buy bañ ñu détruire la nit mënu ko détruire ci yow en même temps nit mënul këf sa fit te foo toog sa conscience normale du fitis du dëmm du njabar du xërëmkat sàkkal pexe ñu dem ci leneen ñeenti tànk yi soo ko amee jalawle ko lan mooy jalawle bu tànkoor ndeyjoor bu kanam ak bu càmmooy bi ci ginnaaw bu ndeyjoor bële ak bu càmmooy bi nga wut malikaan moom it ba tey juróom-ñaari mètre ut ndox boo xam ne dafa tuur ndox géej da koo dóor ba mu génn ci bitti nga jël malikaan bi fóon ko ci ba mu tooy nga wicc ba mu ow nga weer ci kër ba malikaan bi weer ow nga weer tànk yi ba mu ow koŋ nga boole ko xoromu Mali ak suñu xorom bi baax na ba tey am na jet yoo koy booleeg nga takk ko ba mu jekk def ko sa suuf laal fi ngay tëdd méttitu ndigg di la dab bugg sa àdduna foo yeewoo di nga sëpp say tànk ci kàttanu yàlla foo yeewoo di nga sëpp say tànk ci kàttanu yàlla waxtu dañ waaw ñi yor méttitu ndigg il est meilleur su boobaa kawar bi ngay xoos ba mu set nga lakk ko ba mu ñuul nga am 99 signal waaw lakkaale ko moom boobaa dafay nekk lu ñuul kukk moom it ñu yor méttitu ndigg ma nga ko boole karité mën na ñëw ci tulukunu am na jat bu muy ànd ak lu mu fekk niwi fa lay yem fu mu fekk méttitu ndigg fa lay yem kàttanu yàlla moo tax bëri na ñu fi def opération du ñaar du ñett ci ndigg te bu ñëwee ci ay jour laa koy rek la ñu def billaahi la si laa ilaaha illa huwa ci même jour laa koy rek la ñu def loolu suma borom moo ma ko defal te fier naa ne daf maa bind
moo tax li ma ko mën a rendre hommage ëllëg mooy taxaw ci kanam xam ne du ma triste ci kanamam ma xam ne moom ni ma terale woon ci àdduna man ëllëg taxaw ci kanamam du ma triste loolu laa koy rendre hommage fexew du ma lekk àq du ma dëkk ci fen du ma lalal lu neexu suma borom li des nag ci yàlla suma borom laaju sàkkale beneen pexe ñu dem waaw xam nga xar bi nga rey ba noppi avant rey boo reyee ba noppi deret juddu na boo xasee rey gàtt deret ba juddu na deret ba booru laal suuf da nga ko war a taataan ci ndab boo paree tibb ci suuf bi fi nga tegoon ndab bool bi sotti ko ci kaw deret bi bàyyi ko ba mu fenn nga ràcc ko mu wow nga lay ko mu set jigéen niwi niwi parfois doo gis ay nit ñoom seen tànk bii dafay niwi toll nii bii def nii am na loo koy booleeg kaata la tudd kaata dafa wexat xam nga ko moo gën a gaaw ci ñeef adversaire ci ñëpp ak sangam nga koy booleeg fu mu fekk niwi niwi du fa yendu moo tax kaata bi ay show laa ci yor bi ngi ci biir am naa boo xam ne ndox spécial la am naa boo xam ne doomu spécial la boo paree dinañ la ko woon fu mu fekk niwi niwi du taxaw ci deret boobu ci kàttanu yàlla wextan ba noonu la amaatee doole ci ñan ñi nga xam ne seen wax dafa leerul wala dëkk da leen a yomb wala liir bi wala xale bu yéex a wax waxam setut toxal ci ndox rek boole ko jet sàngam ak sàngam ak sàngam faaw muy wax lu ñuy dégg te waxam dina set il faut yàlla sédd ko ci rabbi itrax li sadri wa yassir li amri wax lu xuqdatan min lisaani faaw mu sédd ci cër waaw paaka ba nga koy reyee kenn dàqu ko ci kiis paaka bi ngay rey xar tabaski kenn ëpp ko doole ci kiis wala xale bu bëgg a jàng lu xamu ci téere su la neexee nga def alamal insaanu maa lam yaxlam bind ko ci jaxaa lakk tàngal ko paaka bi lakk xonq coy nga sëpp ko ci ndox xale naan boole ko sàngam ak sàngam faaw mu xam luñ bind ci téere bu la neexee nga jëlaat paaka bi bind ci fajasatun saqasun mooy moteur oto nangam ak sàngam ak sàngam ak sàngam lakkaat ci paaka ba mu tàng jër nga def ci pat ci soow def ci paaka bi xale naan fitam kenn mënu ko këf te kenn mënu ko sànni tàkk bu ko jàpp ci fit te du toog fenn fitam di tiit def nii déedéet fitam di maaf fu mu dem conscience normale lay yor muy paaka bi en même temps dafa amaat doole ci wàllu tul parce que dammi boobu boo ko daggee ut gàtt bay bu ñuul nga ray ko def ko sarax ba noppi jël dammit bi boole ko foie ba am na garab bu ñu koy jënd jee am na benn secret bu ñu koy booleeg boo koy def tuul deru bay bu ñuul nga koy ëwee ràpp mais ki koy ëw du wax su koy ëw du dajante jigéen bu gis ngànt du dajante jigéen bu ëmb mu ndaw su koy ëw da nga koy tëj ci néeg mu ëw ko ba noppi soog a génn bu dee takk liggéey wala weñ dara du jàll ci kàttanu yàlla ci loolu laa sukkandiku ne la weñ sax naa leen ci kàttanu yàlla góor gu bëgg a góore dëgër rek laa wax kooku woo ma ci suuf xanaa jël ngeen yomb nag mais dinañ leen ko déy peut-être bu ngeen mënul jot mu jëlee la ñaan rendez-vous bu ngeen ñëw jaar fi ñu jaar dina leen jox secret bi waaye ku ko ci jëfandikoo ci même jour nga togg ko def ko ni la ko waxee télé du la def sa àdduna waaw waaye lañ koy boole nag moom xaayaan ku dégg séeréer du ma ko jox nit mais mën naa laa wax nga dem def am na ñu ko ñam gis naa sànq mbokk yi dem bëgg dem benn mbokk may envoyé bi ne ma waa sëriñ bi ni ñu ko defee woon daaw est-ce que ren mën naa ko mën na ko sëriñ bi ren da ngay sàkk pexe de ndax jot boobu amatuma ko waaye demal ci foie bi mu daa mataani fa bi ay alaa'i rabbikumaa tukazzibaan xaruf bu ne am na loo ci bind ba ko sàngam ak sàngam def ko ci res bi lakk ko ba mu ñor nga lekk ko sa njaboot lekk doo dugg kaso mukk buur bu lay fexeel du ko jig juge bu lay fexeel du ko jig yàlla moo dëxal ñoo lépp ci xaru tabaski
même boo ci bindee inna batsa sa rabbika la sadid def ci sàngam ak sàngam ci res bi yóbbu ko ci xoronom nit mu ne laa fexeel ci kaw tali ba dab la moo xam ne jël sa marketing oto bind ci du ko jig ci kawam lay wàcc si waat moo xam ne sàcc saw dàll du ko jig ci kawam lay wàcc si waat te yii yëpp la temps ma jël sama réew dama ko exposé ba pare soo ko def soo ko jël sama réew moo tax li mag ji wax na xale bu ne la nañu sànnante dafa dëgg doj te doj bi ma dëgg dama ko wóolu ci loolu laa dëgg moo tax du ma tooñ gor du ma dépensé gor waaye boo ma tooñee sàkkal pexe ndax yi may sponsorisé ba noppi ñoo tax même su ma la baale ñoom jël seen mesure xaayaan ko dégg séeréer nag waaw làmmiñu xar bi am na njariñ mais faw nga am ki ray xar làmmiñam ak ki ray béy ci bés bi nga boole làmmiñu xar bi ak làmmiñu béy bi boobaa dana delluwaat ci garabu béer ak morso bu weex ba bayre ñeeño la bayre sang la waaye bayre kuy taxaw ci penc di laaj bëgg ñu jox la faaw ñu jox la mais soo ko liggéey bu la neexee nga utee ji ko garab ban am na bant bu ñuy wax xat ak nguur bokkuñu xat mooy bi ñuy def xalima soo composé ñaari làmmiñ jëndee ji ko xalima ban utee ji ko bant boobu dagg ko xalima bindee ko nuun wal xalam ba mu jeex boo dee ko tobbu ngeer tobbu olom bayre mool la ñu soobu ci géej faaw nga daj lu sa mool dajut ci kàttanu yàlla moo tax am na loo xam ne jarul xeeb waaw yàlla daal mooy tëddee noonu àdduna ku ko neex lay jox waaw ndawul de mu des der bi ak suuf bi waaw der bi nga xam ne tey moom nga rey ba noppi lal ko ci suuf su kër yëngoo moo gën a gaaw ci rek la ko ci njaboot gi jubawut mais nee naa la der bi soo ko xasee rey ba noppi bant yi koy sox ha miim xay siin xaaf alif laam miim nangam ak sangam ak sangam nga wuti garabu séng ak garab bi nga xam ne moom la ñuy waxati rand bi ak beneen garab moom du ma joxe seen tur ñoom ngay daajee der bi ñu wër ko nga lal ko ci suuf ba mu def nombre di fan nga dindi der bi bant yooyu noonu da nga ko war a sox sa suuf lal lu nit gas ci suuf jàpp lu nit gasal la ci suuf moom lay jàpp der bi soo si xasee toog fekk wulli nga ko ba noppi loo si ñaan yàlla du ko rate sama der bee may toog boo demee moo ca nekk suuf bi nga ko laloon jigéen bu tëx a sëy kenn ëpp ko ci doole dugub bu suuna nga koy boole billaahi la si laa ilaha illa huwa jigéen bu tëx a sëy dong mën ngaa laal garab bu ne mais kenn ëpp ko ci doole ci kaw nga boole ko dugub bu suuna ak sumburu bu ñu wal ba noppi ak sangam ak sangam ak sangam mu tax buum nga sax du asaar waaw ndax am na garab boo koy jënd jee muy sidee mu sax ci xorondom ñi juddu alxames am na garab bi ñuy wax benn xayaat bi ñuy wax xayru xay ak benn secret bi ñuy wax fii jii dia ak xobu guy ngeen koy boole ñi juddu alxames kenn du ko laal di torox moom buum ba laa la wax de waaye ndox ba nga doon bëggee xar ba afaa nga koy rey naan na ba desal na lan mooy njëriñu ndox ba jigéen bu ëmb ba noppi te war a toll ci accoucher te doom bi normal fi mu tëddee dafa xam nga dafa laaj ay réglage ndox ba rek mën nga ci def juróom-ñaari ayat yoo ci def ci benn jafaratul kamal bu koy naan ci 10 minutes mu wëlbatiwaat jigéen boo ko jox du yaar ci césarienne ci kàttanu yàlla waaye boo taajee mu naan ba noppi nga yëkk ci ndab ba suuf ba ci suuf dellu si waat ci minaa xalaqnaakum fii nu'iidukum bés bi ñu lay sàkkaat delluwaat da ci suuf suuf ba ca suuf boo ko jëlee boole ko fi ñu war a denc nit bant yi jógee ko ak suuf bi am na nombre yoo koy booleeg bindee ko benn ayat alxuraan boo xam ne 99 aaya lay nekk aaya bu nekk ba fa da ngay damm xalima bi takkar xalima yi moom bantu xat bi ba tey de ba fële jël xalima yi sànni ci teen bu tëx bu kenn rootetul jël xalima yi lakk ko
ndab boobu boo koy songoo ku lay laal lañ ñu koy fi daaw mu tax lu ne am na yàlla sompal na ma nag waaye sant naa ko ndax du mën a jox na ma ndax su boobaa ma jëm ci jaayu wala bàkku sa jaam laa waaye sompal na ma moo tax sant naa sama ndey waaye sant naa Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ndax ci njàngale na moo tax gëstu yëpp ma di ko def waaye jàmbaar jo ca géej gi nag kenn du moom waaw d'accord na de moo tax la ca laxasu lépp ci secret xar mun mu la ko jox am na yoo xam ne mun mu ko wax ci média ba ca yàpp ya lay féetee kaw ak lay féetee suuf benn bokk ci morom bu dee yow muy jël di joxe ji say càmmil yaa xam say njëkki mais ba ca suufa ba ca kaw war ngaa xam ni nga war a joxe ndax ba ca kaw boo ko joxee wala ba ca suuf nga joxe ko yaa xam nag dama la wax ba nga cee joxe waaye am na boo xam ne boo ko xasee jox dépense tumuraanke ci kër gi am na bu ñu war a togg am bu ñu warul togg ndax du lépp nga war a lekk dafa am loo xam da nga ko war a joxe mais bi nga war a lekk ci ñaari pàcc xamoo ban kooku nag xaayaan ko dégg séeréer ndax kenn du ko joxe ci média lànk na xar ma des na ndax ngooñ ma laalagoo ko ngooñ ma laalaguloo ko ah xam nga paxu wel waxoon naa la fi ne la ji nga béjjinu kooba wala béjjinu kéwal boo ko yóbbee ci paxu wel mu di ko sox bu ko soxee ba noppi ngooñ moom ngay jël taal ko lakk ko ba mu nekk dóom moom ngay daxee dernier sox bi waaw bu dee takk rek wala arme kenn ëpp ko ci doole waaye ba tey ngooñ ba am na loo koy booleeg waat ca lay jógee ca mbaam ak sangam mu nekkaat cuuraay dafa amaat doole ci ban côté ci xale buy tiit wala ko yàqu-yàqu dab waaye ba tey ngooñ ba dafa amaat doole ci wàllu jabet ngooñ ba xar ba lekk ba des laa la wax de ba tey ba ca des dafa amaat doole ci wàllu jabet ba ca suuf ba des ca suuf yàllaay bindee nu ko neexee di joxe waaye gàcce ngalaama Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha walaay moom rek moo tax sañu maa bàkk wala sañu maa jaay waaye nekkoon dinaa yëngal samay mbagg ndax sante ko suma borom ci li ma jox waaye nag sañu ma ko ndax daf di sang di gor di garn xaayaan ko dégg séeréer kon nag xar mi tàggoo na waa xaj na nit ki moom soo ko jàppee ci loo xam ne dëppwul ak yoon dañuy wax ne réew mi réewu yoon la te mën nga ko jàpp woo yoon mu ñëw def liggéeyam mooy bu teggin mais kem ki sàcc sax jërul dóor ndax xaj na yàlla moo ko natoo te yow ëllëg bul xam li la yàlla di natoo moo tax suivi c'est très importance moo tax ñuy liggéey ci wàllu sàcc sax ñun wàllu sàcc am na garab yu ñu ciy liggéey boo xam ne boo ko xasee def sa kër sàcc dafa dugg sox bi ma la doon wax sànq léegi nii ànd ak tàggu tan bi tàggu ramata bi ak savon bi ak sàngam dañ koy liggéey foo ko mën a def sàcc dafa dugg waaye même bu fa sàcc duggee bu cëppeeloo ci kër dafay am fracture mais boo ñëwee amoo accès di ko dóor dana la demal ci mbalit nga for fa daal na këpp ko taxaw ci nga xët ko mu dem bul xaawi suturaam waxuma laa nag ngay ubbi nit di manipuler ay cëram acte bu ñaaw la même su doon ko def jaru ko ndax jigéen ndey la jigéen sang la penc mu dox ku ko doxal buur ndax argument bu mu joxe la ñuy def ku jur buur jigéen moo jër buur kon nag faaw nga sàggal ko delloo ko njukkal même bu fekkee jël na lu mu war a jël sëriñ bi jërul yenn nii quoi dañuy rafetal adduna bi ñi yërëme
ñi jekku di dawal yërmande te ñoom it ñu sax ci njub nag ndax neexu ñoo faral nag waaye nañu sax ci njub xaayaan ko dégg séeréer nag waaw xanaa tey bàkk tey ñaane rek ci ma amul ku dul moom mu di a Seex Seydi Mouhamadoul Moustapha ki nga xam ne yetu buur dammut làmmiñu dëggam ci poosam gàcce ngalaama yàlla na borom bi dundal ko junni at yu ànd ak wér ak kàttan saf nañu te safoo nañ ko nag lu mu dund ci àdduna doyut wa ma salik alalay bi ahasisin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Sababulu